salaamaaleykum mbokk yi seen mbokk seen soppe seen surga Malick Diop ni ñu ko baaxee di def si suñu ay émission suñu yaakaar ñu dellusiwaat si suñu ay émission suñu yaakaar si suñu jukki si weeru Injiil nga xamante ni dañoo fas yéene séddoo ak ñi nga xam ne moo nekk si Injiilu Yowanna te ñu toll si jukki fukk ak juróom-benn maanaam si saar fukk ak juróom-benn te si li weesu gisoon nañu n'est-ce pas fi ñu mujjee woon mooy ni nit ñi bañee woon Yeesu ak ay taalibeem ni Yeesu doon ñaanale ay taalibeem waaye artu tamit si ni ko nit ñi jàppee woon te noonu la ñuy jàppee noonu la ñu ko nar a jàppee ay taalibeem yi tamit te jàngaloon na leen ndegam moom la ñu sonal la ñu bundu xataal ndegam bëgguñu ko woon duñu mën a bëgg ay taalibeem kon mu leen doon waajal waaye tey dañuy jàll si beneen jukki bu am solo si suñu weeru Injiil te di leen wax ni ngeen ko baaxee di def su ngeen amee ay laaj mën ngeen ñu bind te bu ko defee rek dinañ leen indil ay tontu tamit dañu ko baaxoo di defee si suñu numéro WhatsApp bu leen neexee ngeen yónnee ñu vocal bu leen neexee itamit ngeen bind ñu te dinañ leen si indil ay tontu di leen jaajëfal bu baax di bég si li ngeen saxoo si duñu topp kon si jukki bi ñëwee li nga xam ne moom la Insa di jàngale ba tey mu ni loolu dama leen ko wax ngir ngeen gëm bañ a wàññiku dinañu leen dàq si jàngu ya te dinañu dem ba jamono joo xam ne ñi leen di rey dañuy xalaat ne ñu ngi màggal turu yàlla dinañu agsi foofu ndaxte xamuñu baay bi te itamit xamuñu ma loolu nag wax naa leen ko ngir bu waxtu wi jotee ngeen fàttaliku ne yëgaloon naa leen ko waxuma leen ko sa njalbeen nga ndaxte maa ngi nekkoon ak yéen ma taxaw si tuuti insaani taalibeem dinañ leen fitnaal mu ni dinañ leen dàq ci jàngu yi ci mbooloo ma te mu nekkoon lu am solo si waa xeet waa Bani Israël nekkoon ni xeet yi xam ne ni ñoo xam ne dañoo amoon diine dañ doon dem saa su nekk si jàngu yi si kër yàlla yi di jàng ak di màggal borom te dinañ leen dàq foofu la leen Insa no mu ni loolu yëpp dama leen ko waxoon nag ngir bu mu ñëwee ngeen fàttaliku ma waxuma leen ko woon si njëlbeen ga ndaxte boobu maa ngi woon ak yéen nit ñi maanaam si moom la ñuy gënoon focaliser wu si Insa waaye nag bu fi nekkatul la mu doon def la ko taxoon ñëw mu sas ko taal bi kon charge ba bundu xataale ak tuuma yi si des dinañu teguwaat si kaw taal bi kon moo taxoon mu leen si doon artu n'est-ce pas mu nekk lu am solo waaye tamit mu wéy di leen defal di leen encourager maanaam si dimbalikat bi war a ñëw léegi nag maa ngi dem sa kama yónni noonu leen ko Insa waxee te kenn si yéen laajuma fu ma jëm seen xol dafa jeex ndax li ma leen wax moo ne de mu teg si ne si sama wàll dëgg la bëgg naa leen mu wax ni li gën si yéen mooy ma dem ndaxte bu dul loolu dimbalkat bi du ñëw si yéen waaye su ma demee dinaa leen ko yónnee te bu dikkee dina yey niti àddina si lu jëm si seeni bàkkaar lu jëm si sama njubte ak lu jëm si àtte ba si mbiri seen bàkkaar dina leen yey si lu ñu ma gëmul si mbiri sama njubte dina leen yey ndaxte maa ngi dem ci baay bi te du ngeen ma gisati si mbiri àtte ba dina leen yey ndaxte àtte nañu malaaka mu bon mi jiite àddina si ba daan ko li ma leen nar a wax dafa bare waaye du ngeen ko mën a dékku bu xelum yàlla mi yor dëgg gi dikkee nag dina leen gindi ci lépp li jëm ci yoonu dëgg ndaxte du wax ci coobare yi boppam waaye lu ko baay bi wax mu jottali leen ko dina leen yëgal mbiri ñëwagul dina ma màggal ndaxte lu mu leen wax si man la ko jële lépp lu baay bi am maa ko moom loolu tax ma ni leen lu mu leen
jottali si man la ko jële kon Insa mu ngi wax encore si mbirum xel mu sell mi nga xam ne dafa ñëw nekk ci taalibe yi di leen fàttali saa su nekk li nga xam ne daf ko jàngale woon mais xamal leen yëgalaat leen ay mbir yu bees yu bëri te loolu yëpp mu nekk gis si Linjiil bi si téere kàddu yàlla bu sell gi li nga xam ne moom la leen xel mu sell mi wax ak la mu leen fàttali si li Insa jàngaloon te ba xel mu sell moom di fàttali ni ñëw na juróom fukki fan gannaaw ba Yeesu faatoo ba yéeg asamaan fukki fan gannaaw loolu la xel mu sell moom ñëw kon mu nekk lu am solo ndaxte Insa dafa woon ay taalibeem bu ñu yëngu dañuy des biir Yerusalem ba xel mu sell moomu ñëw ñu daan génn nekk ay seedeem kon ñu gis li nga xam ne mooy liggéeyu xel mu sell mi mooy dina fàttali li Insa jàngale woon kon xel mu sell mi mënul indi lu jógewul ci Insa wala lu wutee ak lu Insa jàngale woon ndaxte ci moom la jóge mu ni mooy xelum yàlla mi yor dëgg ma wéyal mu ni si kanam tuuti du ngeen ma gisati bu ñu fi tegee ab diir ngeen gisaat ni loolu Yeesu wax tax ba am sa taalibe yi ñuy waxante ne muy wax ni si kanam tuuti du ngeen ma gisati bu ñu fi tegee ab diir ngeen gisaat ma ak naan ndax maa ngi dem ca baay ba ñu ne teg sab diir lu muy tekki xamuñu li mu bëggoon a wax Yeesu gis ne am na lu ñu ko bëgg a laaj mu ne leen dama ne sa kanam tuuti du ngeen ma gis te bu ñu sa tegee ab diir ngeen gisaat ma ndax loolu ngeen di laajante ci seen biir ci dëgg maa ngi leen koy wax di ngeen jooy xàcc waaye àddina dina bég di ngeen jàq waaye seen njàqare dina soppeeku bànneex jigéen ju nekk ci mat dafay jàq ndax waxtu wi mu war a jur jot na waaye bu doom ji juddoo dina fàtte coonoom ndax day bég ci li doom ji gane ci àddina noonu nag ngeen di jàqee yéen itam waaye dina leen gisaat seeni xol sedd te seen mbég moomu kenn du ko mën a ci dindi bés boobu dootu leen ma laaj dara ci dëgg-dëgg maa ngi leen koy wax baay bi dina leen may lu ngeen ko ñaan ci sama tur ba léegi ñaaneku leen dara ci sama tur ñaan leen mu nangu bu ko defee seen mbég mat set ma taxaw ci tuuti lu ngeen ñaan ci sama tur dinaa ko def moo tax ñuy faral di ñaan ñun ay taalibeem ci turam Insa ndaxte xam nañu bu wóor ma fàttali waat ko ne Insa mu ngi ci ndeyjoor yàlla mu ngi ci kaw asamaan ci jotaay yàlla toog te nee na lu ñu ñaan ci turam dina nangu mais mu waxaat lu am solo jëmale ko ci ñaax ay taalibeem xiirtal leen ci li nga xam ne waxoon na leen tuuti ngeen gis mu du ngeen ma gisaat mu ngi leen wax boobu jamono jooju mu ngi leen wax ci deewam ci faatoom làqoom ñetti fan ñu jàq taalibe yi sëngéem waaye du yàgg njàqare moomu ndaxte ñetti fan gannaaw loolu dañu gis ne dekki ne génn bàmmeel ba te ñu am mbég te mun leen seen mbég moomu mbég mu rëy lay doon te mbég moomu àdduna du ko mënati foqati day dekk mbég muy sax ba abadan te mu jox leen misaal ci jigéen ju ëmb ba war a wasin kon njàqare ak jaaxle gi muy am ak metit yi muy am waaye dina fàtte loolu léegi-léegi bu déggee doomam jooy juddu daldi jooy mu ni nag loolu la ay taalibeem di am maanaam bu ñu gisee ni déggee ni Insa dekki na ñu amaat doole te mu ni leen seen xol sedd te seen mbég moomu kenn du ko mën a dindi kenn mënul dindi ci taalibi Insa bi mbég mi Insa def ci suñu xol nii deena dekki na te mu ngi ci asamaan te dina dellusiwaat jël suñu loolu dara wala kenn mënu ko dindi loolu mooy mbég mu rëy mi Insa defal te mu wéyal di waxat ay taalibeem ni leen loolu lépp dama leen ko wax ci ay misaal jamono dina ñëw juma dootul wax ak yéen ci ay misaal waaye juma leen di wax lu leer ci baay bi bu keroogee di ngeen ñaan ci sama tur ñëwuma ci àddina ñëwuma dinaa leen
ñaanal si baay bi néew ma dina leen ñaanal si baay bi ndaxte baay bi si boppam bëgg na leen ndax bëgg ngeen ma te gëm ngeen ne si yàlla laa jóge naa ca baay bi ñëw àddina léegi maa ngi génn àddina fekki baay bi taalibe yëpp léegi yaa ngi wax lu leer te misaaloo léegi gis nañu ne xam nga lépp te soxlawul kenn di la laaj dara looloo tax ñu xam ne yaa ngi jóge ci yàlla yeesu na leen ndax gëm ngeen léegi waxtu waa ngi ñëw te agsi na ba noppi di ngeen tasaaroo ku nekk ñibbi ma des man rek waaye nag déedéet wéetuma ndaxte baay baa ngi may wéttali dama leen wax loolu ngir ngeen am jàmm ci man di ngeen am nattu ci àdduna waaye takk leen fit yi noot na àddina kon lii la Isa wax ay taalibeem ñu gisaat mu waxaat ay wax yu am doole ñaax ay taalibeem encouragé leen waaye biral firndeel ni ci yàlla la jóge te taalibe yi gëm ko te mu nekk lu am solo Isa noot na àddina kon ci loolu wala ci foofu la ñuy taxaw ci suñu jukki fukk ak juróom-benn di leen jox dig daje bu yàggul ci beneen jukki di ñaan yàlla barkeel leen sàmm leen aar leen defal leen jàmm defal ñu jàmm di leen wax rek seeni laaj dinañu bëgg lool ci indi leen ci ay tontu ni ngeen koy baaxoo di defee te ñu leen di indil tamit ay tontu di leen wax jërë ngeen jëf na leen yàlla sàmm te barkeel leen ba beneen yoon bu yàggul ci beneen jukki fukk ak juróom-ñaar ci Yowanna Injiilu Isa almasi jërë ngeen jëf